Sine. Baye Assane Mesere Ndiaye Touba. waaw. ah sama waa ji yàgg loolu yàgg la na. waaw. est-ce que gars yi xam nañ loolu. loolu day yàgg na de. ah. waaw yàgg na de. bi ñu xamante nag boobu xamoon sax ay mbokk lañ. waaw. à la fin bi. wallaay ndeysaan. laa xam ne ay doomu ndey lañ. ay lépp lañ de wax dëgg yàlla. kii nag sama deret la. waaw looloo am de. may deretam. waaw. léegi moo tax bu ma déggee ñoom Sa Ndiogou naan ko booy yi ñun duñ ay booyam ñun ay sénégalais ñuy observé di observé di xam li xew ci penc mi dugg ci centre commercial yi dugg ci kaaraap yi Ndiaga Ndiaye ñu ne Baye Assane ne ci terrain bi ñëpp ne Baye Assane mooy meilleur chroniqueur. waaw loolu kii laa ko dogal. moo tax am na benn journal bu bindoon ni xaw ma kan mooy meilleur chroniqueur démb ma déggaan ñu ne daa juum ci ay waxam la mu waxoon amul. mais yow la waxoon. déedéet comme daa juum. journal bi daa bind keneen ni kooka ay chroniqueur far kooka ni dossier Tahirou Sarr beeg Sonko. kii woon nañ ko ba Sonko kooku gañe woon Sonko ndekete boobu jotuñu ko àtte. jotuñu ko àtte. mooy chroniqueur daan naa ko Badara Gadiaga mag boobu waaw daan la ko def daanaan. journal bi bind ni mooy meilleur chroniqueur. la Baara Ndiaye waxoon kii Cheikh Yérim bu solee costume bu bees takk weer yu bees sos yu bees. moom Badara Gadiaga moom yàlla nañu yàlla musal ci Badara Gadiaga. lii nag maa ko wax Baye Assane meilleur chroniqueur waxu ko. ndax moom moo sut ñooñu niveau. moom moo sut ñooñu niveau. bépp journal bu bind daal bindoo ku dul Baye Assane mii. ma xam ne wax dëgg yàlla da ngaa wat ak taxas benn boor. te Sénégal yëpp xam nañ ne yow amoo crédibilité la xaw ma fu ko am daal Baye Assane ngay jox mais chroniqueur moom yaa fi man du dëgg. waaw loolu de am na moom. gon ak Touba gi gon ak Bawal gi. waaw ñëw na Bawal. jël droit bi. affaire yi wallaay dem. soyee boon moom ma ne leen da lay xeex te soyee bu yow war a xool. ma nga siin xam naa ne il faut nga woo ko mu am lu mu la indaale. daa dem siin. ma nga siin ma ngay nappaaji siin. ngi waaj a ñëw de woo ko. kañ la dem siin. ne ko sa buur bi. xaaral bàyyi soyee bu. yaa nga siin. booy ñëw nag ma indil téléphone bu baax. waxuma nag iPhone. siin am na yenn téléphone yu iPhone. waaw sëriñ baa boo ñëwee ma wax li nga wuti woon siin. yow kay boo ko séenee rek boo gisee mu def émission rek ñëwal ni salaamaaleykum. jeex na son bi sama sëriñ ci laay ñëw. àdduna bépp xam na ne da ngaa dem siin.